Maktoum Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
mbokki diaspora bi assalamu alaykum sen jaqare jeexna ak mandali medicine traditionnel waw yeen ñi nekk ci diaspora bi mandali medicine traditionnel xam tawati am seni safara nekk fi ci italy di faj hemorrhoide mbolim ku hemorrhoide sonal demal seti mandali medicine traditionnel wala nga amé diabète tension ba ci ndoxu city bipp xétu city bu ngeen amé wala da nga am hernie jafé jafé nerf sciatique ba ci faiblesse sexuelle manam gor gu new katan ci walu sey gawal seti mandali medicine traditionnel wala nga amé rhumatisme estomac ba ci infection urinaire seti len gam mandali medicine traditionnel nek fi ci italy adresse ba di via 4 novembre numéro 13 bedit jolé brescia oustaz mohammed diop numéro téléphone +39 377 204 0100 fep fu ngeen nek ci europe ba angleterre en 48 heures meun ngeen jot sen commande oustaz mohammed diop ak mandali medicine traditionnel seen jaxle jeexna ci diaspora bi umnun fa inal khayr 'indaka ajma'u